ci ñoo xam ne laa Cheikh dans le département de Mbacké gii sax fa ma gis ñu mentionné seen i tur su luy génnee faaw ñu saytu si suñu génnee tabaski faaw ñu saytu seen i leeral lii ku nekk xam fi nga foofu lañ ciy yem foofu lañ ciy yem rek foofu lañ ciy yem en tout cas jurul mer loolu du lu garaaw peut-être nooyi moom gis nañ le président de la République Bassirou Diomaye Faye moom moo ne woon am na ci réew mi waaw loolu te ñun selon nos sources am na fii loolu laa bëgg leneen jàpp ne loolu daa am na fii département bu Mbacké dama ne selon nos sources ñun Ousmane Sonko bu taxawee naan ay journalistes yi li ngeen bindoon bindaat leen ko kuy wax da ngay wax loo xam man du ma gis sama bopp aw ma ci benn problème am na ci benn problème am na ci yeneen journalistes yoo xam ne amuñu ci benn problème ndax duñ wax luñ leen xam ne dañ ciy am problème duñ bind loo xam ne bu ñu leen ne fa leen ko jëlee ñu am problème ndax Cheikh dafa grave de 2012 à nos jours dañu gis ne RTS mbirum président Macky Sall ak ñi mu àndal man waxuma sax ci Abdou Mbow bala ma cee egsi même la société civile donc démb gis naa fa Alioune Tine gis naa fa ñeneen keneen ku dul Alioune Tine sax gis naa fa ñoo xam ne gis naa leen ñu joxe seen xalaat ci mbir mu ni mel loolu rek pour nga xalaat gis RTS jafe na waxuma la ak loo xamante ne dafa doon un opposant Abdou Mbow. ñu ngi ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen dañuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ci seen émission bii tudd li nga xam ne moom moo di waxtaanee actualité. tey nag ñu jàkkaarloog ki nga xam ne moom moo di Birane waaye itam nekk journaliste correspondant yor fii ci département bu Mbacké ñu fas yéene seq moom li nga xam ne moom moo di waxtaane li nga xam ne moom moo di tolluwaayu réew mi ak li nga xam ne moom moo di actualité ci réewum Sénégal balaay loolee dañu koy bàyyi mu nuyu li nga xam ne moom moo di bokk internet bi. Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax. nuyu ñi nga xam ne ñooy say internet. di am mbégte loolu nag ñëw fii ci sa chaîne bi di Buzz 221. parce que ne seq yow waxtaan rek ci ay quelques points yoo xam ne dañ ciy joxe suñu xalaat. jërëjëf Birane ginnaaw bi nga nuyu nag dañuy dugg ci li nga xam ne moom moo gën a fees ci semaine bi gis nañu ki nga xam ne moom moo di premier ministre waaye itam di li nga xam ne moom moo di jiital parti bi di Pastef fa ñi woote nañ foofee ca Grand Théâtre woote li nga xam ne moom moo di ndawi JPS yi ñu daje fa waaye itam yëkkati fa ay kàddu yoo xam ne yu bari la ca gën a fees bokk na ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di lenn ci journaliste yi ba tax na jamono ji ci plateau yëpp jamono donte ne bërki démb la ko waxoon ba tey teewul ñi nga xam ne ñoom ñooy journaliste yi ñi ngi ci wax ba tey mu di cooloolee nga xam ne bindoon na ko ci général Kanté ñu ne moom moo waral Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne moo waral ñu affecté ko foofee nga xam ne moom moo di ca Inde naka nga gisee kàddu yooyu nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko. Cheikh ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax dañuy tàmbali rek ci leeral ne ndaje mi amoon Grand Théâtre wala boog esplanade bu Grand Théâtre ci dimanche le 9 juin bi ñu génn loolu c'était une rencontre politique c'était une rencontre politique Ousmane Sonko en tant que chef du parti Pastef moo ñëwoon war a animer une conférence boo xam ne la jeunesse patriotique muy les jeunes du parti Pastef ñoo ko organisé bi ñu ko organisé ñu ne Ousmane Sonko mooy ñoo animé cette conférence kon loolu moo fi indi woon Ousmane Sonko kon ñëw fu woon en tant que statut premier ministre du Sénégal dafa teewoon foofu en tant que chef de parti du parti bu Pastef loolu il est bon ñu leeral il est bon ñu leeral ko nit ñi gën ko xam ndax da ngay dégg ñaan en tant que premier ministre nangam loolu ndajeem politique la woon pour ñu xamee ko noonu ndajeem politique la moom et Ousmane Sonko il a le droit de faire de la politique ba tey jëm ko neexee def politique léegi gis naa la nga wax loolu ne gars yi ñi ngi wax en tant que premier ministre mais en tant que premier ministre yi itam maanaam est-ce que war naa tal politique ci jamono joo xam ne maanaam dañu koy doog a jox réew mi liggéey yu bari nekk mu mel ne wàllum justice moom tamit ñëwoon na ci biir kii bi est-ce que amoon na jotu war a nekk fii di politique ak jafe-jafe yi nga xam ne moom moo nekk ci Sénégal ñu diggoon askanu Sénégal ne danañu ko dindi ci lu yàggul dara. mais Cheikh. Ousmane Sonko mu xaar ba dimanche. dimanche dafa am lu muy symboliser. ci semaine bi. par exemple dañu jàpp ne c'est un jour de repos. mu mën a jógee këram. dem na dafay daje ak ndawi parteem. loolu lan moo ci nekk. je veux bien nit ñi leeral ñu quoi xaar ba dimanche. nga mën a jógee sa kër. yoroo oto état du Sénégal. yoroo son carburant. yoroo sax
ñi nga xam ñooy say garde yu daan topp te état bi jox la ko mais da nga yor sa sécurité privée boo xam ne ñoo la accompagner. nga dem ci une conférence dajee fa ak say ndawi parti. loolu xanaa mën nañ ko nangul mais loolu lan la war a mën a joteeg ñu naan dañoo war a liggéey réew ak dañoo nangam loolu est-ce que dafa empêcher dara ci li ñu war a def ci réew mi ñu def ko. da ngaa jàpp ne yow daal jour repos la boo xam ne da ko war a noppalu mu jël temps dem. day nga xam ne rencontre boo xam ne dimanche la am. du jour ouvrable. ngoon la am jóge na këram dem ca pare delluwaat ci leneen delluwaat ci liggéeyam loolu lan moo ci nekk mais am na ci droit xam nga lan man damay bëgg à chaque fois bu ñu may wax ñu naan ma diw li mu def amul droit def mais amul dara lu empêché Ousmane Sonko mu dem dajee ak ay ndawi parti Ousmane Sonko il est toujours un chef de parti ba tey moom moo jiite Pastef. mooy jàpp nga ne daal war naa continuer ba tey di am jotu politique. waaw Ousmane Sonko bu ko neexee politique te dafa war di politique sax dafa yor un parti politique la yore. gaa yi naan ko pour politique Ousmane Sonko toogoon fële. lépp luy politique dugalu ci loxo. ci la ñuy kontaanee parce que bu fi nekkul Ousmane Sonko nag ay waxam xam nga def effet. kon Sonko moo xam ne waxut deful toog ci loxoom jàpp ko bopp moo gënal opposition bi nga xam ne moo fi nekk. bu ko defee ñoom danañ jàpp nga ne opposition bi ngi fi. noonu lañ ko mën a woowee opposition mi ngi fi ndax gis nga Ousmane Sonko après sa sortie. ñi nga xam ne dañoo gën di wax ak moom dañuy jàpp ne ay opposant am rek. man dama gëm ne ku mel ne Bougane Gueye ku mel ne Anta Babacar Ngom ak ñeneen ñi yooyu dama fi ñëw naa seen i communiqué ñooñu di wax ci mbir yi yëpp mbir la moo xam ne nii dañuy jàpp ne Ousmane Sonko jamono ji seen wujju la ci politique léegi pour revenir na ci question bi nga doon posé te mu jëm les journalistes ñoom sax coow li ñoom daal ñoom ñoo jël lépp téye ko quoi te man li mu jaaxal mooy Ousmane Sonko li mu wax Cheikh y a rien de grave li mu wax ci journaliste yi yaa ngi wax le cas général Kandé li ci Ousmane Sonko wax journaliste yi ñun ñi ay journaliste loolu la ñu code de la presse wax li mu wax waaw code de la presse loolu la ñu wax code de la presse bu Sénégal bi nga xam ne 2021 bii nii lañ la tàmbali lañ ko mettre en œuvre 2021 bii ñu génn nii code de la presse loolu la wax nanguwul ngay jël doomu aadama di bind loo xam ne yàq jaram loolu code de la presse nangu ko kon yàq jar doomu aadama ci lu neex dafa yomb. ak bu yàq jar doomu aadama même bu fekkee ne li ñu koy waxal dëgg la tamit loolu est-ce que mën nañu koo jàppee yàq jar. mais ñoom bu fekkoon li ñu koy waxal dëgg la kon kay buñ xëyee danañ bindaat. kon wax nañ ku bindoon bindaatal suñ xëyee dañ ci jaar. est-ce que jàppoo itam menace la ci journaliste yi. du menace dara Ousmane Sonko digganteem ak journaliste yi am na ci digganteem ak lenn ci journaliste yi. lu neex mukk. lan maa la ko wax parce que Ousmane Sonko dafa am une certaine partie de la presse boo xam ne c'est nii suñu waxee suñu diggante yàlla bu seen i pexe juboon Ousmane Sonko ak Diomaye le président de la République Diomaye Faye duñu egsi fii ñu egsi loolu mooy dëgg loolu ni mu dafa am nag te moom xam na ko bu baax a baax xam na ne am na ñoo xam ne nii Ousmane Sonko da leen doon déranger en tant que opposant ñu presse boobu Ousmane Sonko doon déranger en tant que opposant ñoom lay déranger tey en tant que bi mu nekkee au pouvoir c'est la même chose dara changé wu li fi nekkoon moo fi nekk rek Sénégalais yi loolu warul leen sax mën a jaaxal warul jaaxal tamit ñeneen ñi parce que dañu daan gis liñ daan dégg di ko gis ba Ousmane Sonko nekk ci opposition bi tey bi mu ñëwee au pouvoir loolu la ñuy gis ci digganteem ak certains journalistes wala certains organes de presse donc Ousmane Sonko bu taxawee naan ay journalistes yi li ngeen bindoon bindaat leen ko kuy wax da ngay wax loo xam man du ma gis sama bopp aw ma ci benn problème am na ci benn problème am na ci yeneen journalistes yoo xam ne amuñu ci benn problème ndax duñ wax luñ leen xam ne dañ ciy am problème duñ bind loo xam ne bu ñu leen ne fa leen ko jëlee ñu am problème loolu garaawul ñun li ma waxoon Fallou bëgg dem dama ne ko dañu war bagage yi ñuy jàngal yi ñuy jox école ñu koy utiliser information moom vérifier rek te lu jëm ci général Kandé bii li ci gars yi doon wax en tant que journaliste bu ñu la ko joxee nga lire papier yi ci gars yi bind da ngay xam ne lii maanaam du lu wér yomb li jënti la du lu wér parce que yomb naa toog boo sa xel doo ko utiliser xam ne en tant que journaliste lii du lu wér te li lay wane du lu wér ñaari journaux ñoom ñoo ko bind Sénégal ñaari journaux ñoo fi nekk bari na est-ce que bi loolu ñaari journaux yooyu bi ñu ko bindee diggal nga benn journal wax ci xanaa yeneen journaux yooyu ay journalistes nekkuñu fa lu tax binduñu ci kon est-ce que ñoom gënuñoo am accès ci yenn information yi itam. waaye mën naa accès ci yenn information yi. loolu tamit mën naa am. fii xam nga ne moo seen. ñoom di journaux yooyu noonu. di quotidien ak tribune. fu ñu am accès ci yenn sources yi am na ñeneen ñoo xam ne am nañu fa accès yow xam nga loolu. xam nga loolu mbirum général Kandé bi bu fekkoonte ne information bii ñu ci Afrique confidentielle lañ ko jëlee lu wér la. biñ ci dégg yeneen journaux wax ci. mais ñoom ñaar bañ ci waxee déggatu kenn wax ci te ñoom ñaar liñ ci wax. loo ci liir xam ne lii dafa oyof daal
dara liñ teg dafa oyof. liñ teg dafa oyof trop. waaw moo lay wan ne daal Ousmane Sonko loolu mu leen wax mooy dëgg. nit mënoo xëy ubbi sa organe sa presse wala jël sa journal tim doomu aadama yàq ko lu la neex teg ko ci liberté de la presse. la liberté est une autonomie encadrée. loolu na ko gaa yi xam. liberté taxul lu la neex wax lu la neex def. doon journaliste la taxul ku la neex bind ci moom lu la neex wax ci waaye boo pare naa ci loolu mënul nekk. dañuy def preuve de responsabilité. journaliste la taxul ngay utiliser sa titre journaliste la ba loo bëgg a wax nit wax ko loolu du dëgg du yoon. du dëgg du yoon nañ ko xam bu baax a baax. bu koy def yaa ngi def lu war a def. mais est-ce que gënul woon moom Ousmane Sonko bi mu taxawee di wax loolu mu seetal li nga xam ne moom moo di boppam wax loolu rek jëm ci mais dañoo nemmeeku ci biir waxam mu mel ne kuy menacé ñi nga xam ne ñoom ñoo jotoon a bind loolu mu ne ku ñeme na nga ko bindaat. mais est-ce que loolu itam en tant que premier ministre taxaw di. xëy na menacé nga jàppee rek xam nga man li ma jàpp ne dama ne bu wax premier ministre Ousmane Sonko il était là en tant que chef de parti man dama koy dissocier. comme neex na nga koy dissocier dama koy xàjjale comme neex nga ne bu ko dissocier mais man dama koy dissocier Ousmane Sonko dimanche. li nga woon esplanade bu grand parti astafurlah esplanade bu grand théâtre en tant que chef du parti Pastef. man loolu laa gëm. parce que moom la fa dikkee. moom la fa dikkee. ku bind ko ñi ko bindoon nañ ko bindaat. loolu kay li tax mu wax ko man jàpp naa ne leen dong la. ñooñu duñ ko bindaat parce que xam nañ li ñuy wax du dëgg. léegi après loolu gis nañu lenn ci journaliste yi ku ci mel ne ki nga xam ne moom moo di Babacar Fall nekk ci RFM waaye itam dalaloon ki nga xam ne moom moo di Adama Gueye gis nañu Adama Gueye kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko mu ne kàddu yooyu nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko jëmale ko ci journaliste yi yooyu ay kàddu nappe la waaye itam wax ne en tant que premier ministre warut a yëkkati kàddu yu mel noonu ba pare ëllëgati si biir mën naa taxaw ne démocratie amatul ci Sénégal. yow est-ce que d'accord nga ci kàddu yooyu nga xam ne Adama Gueye yëkkati na ko. démocratie amul Sénégal. amul Sénégal premier ministre bi nga xam ne moom moo taxaw wax loolu. ah Ousmane Sonko. waaw Ousmane Sonko. moomul Sénégalais. moomul Sénégalais. déedéet. niñ doon taxawoon ak président Macky Sall. ne ko démocratie bi gars yi xeex. Abdoulaye Wade doon ko xeex. ñu xeex ko ba egsi fii. président Macky Sall du ñu ko xañ ñu Sénégalais yi jàkkaarloo ak moom de manière pacifique nag ba 2024 bii nii le 24 mars bi passé. ñu mën ko fi jëlee. Ousmane Sonko bu defee dara loo xamante ne nii. dafay tax démocratie Sénégal dellu ginnaaw. Sénégalais yi ñu wëlbatikuwaat jàkkaarloo ak moom. mais est-ce que nekkul kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko moo tiital journaliste yooyu ba. mais journaliste bu tiit yaa war a xoolaat sa bopp parce que Ousmane Sonko waxu fi lu war a mën a tax journaliste tiit. waxu fi lu war a mën a tax journaliste tiit li mu leen wax moom la leen sax code de la presse wax. Cheikh man am na ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne ay doyen lañ ci presse man du ma bëgg du leen déglu. parce que fii diggante 2021 ak 2024 lu ne xew na ci diggante ay journalistes gis naa fi ñoo xam ne dañu wax dañuy jiite ay syndicat journalistes wala nangam dañuy taxaw fii lañ daan taxaw ne reporter yi ku fi xoolee ba dee yaa perte loolu dégg naa ko déggati ko. musuñu leen défendre ci dara. ku dee yaa perte musuñu leen défendre ci dara. waxuma sax ay journalistes yu ñu jàpp tëj de mais reporter yi dem sur le terrain di sonn di daj lu ne gis nañ ko fi mosoo gis kenn am na ay Ibrahima ngi safee ak ñeneen xam da nga naan dégg ñi dañuy kaasal journalistes yi mais ñi wooye seen bopp fii ay grand am na ci ñoo xam ne seen i bureau lañ toogoon kenn déggu leen am na ci ñoo xam ne dañ naan journalistes yi ku fi dee yaa perte fii la ñu fekk fii am na fi ñoo xam ne fii lañ daan xëy di ubbi seen rajo semaine bu jot danañ ubbi seen rajo lu bon dong lañ njëkk Ousmane Sonko fii da koy dégg daanaka dañ koy saaga li may wax man xam naa ci dëkk bi lañ dëkk xam nañ ñu fekk daanaka dañ koy saaga laa semaine bu jot fii la ñu fekk te seen ay journalistes ñu wooyee seen bopp nit nu muy wooyee boppam journaliste ubbi rajo chaque semaine ngay saaga kenn nit saaga mel na saaga parce que am na kàddu yoo xam moom saaga ñoo yam te ñu dañ ko daan dégg ni ma ko déggee xam ko noonu la ñu bëri nekk ci département bi di ko dégg di ko xam ay nit di ko def te ñu suñu yoon nekkul ci ñoom fii ci département ay nit di ko def te suñu yoon nekkul ci ñoom sëriñ bi journaliste moom laa taxul lu la neex wax wala lu la neex def Sénégal gi képp ku ko bëgg a jiite doo bàyyi ak nit ñi lu leen neex wax lu leen neex def bis bu ñu nee Sénégalais yi bàyyi nañ leen lu waay neex wax lu waay neex def parce que Serigne Touba Mbacke di nga dégg ku taxaw fee wax président de la République wax na si ni mosoo koo dégg nit ñi dañoo war a tegu ci yoon kenn ku ne cër bi ko suñu borom jox nga delloo ko Ousmane Sonko lii mu doon yàlla moo ko def tey jii nii loolu faaw ñu xam ko Ousmane Sonko ma fi nekkoon diggante 2019 ak 2021 yooyu bokkut ak Ousmane Sonko mi fi nekk tey yi en 2024 waaw
te ay mag yi jëmm ñuy toog ci média yi di ko daggale saaga ay mag yi jëmm laa ba tey jii nii di ko daggale saaga te képp kuñ ci woon yoon da nga naan Ousmane Sonko laa wax moo tax ñu woo ma yoon da nga koy saaga mais bu nit waxee ci wax loo xam ne d'accord ci ne ko d'accord moo ci mais ñoo Bougane Gueye bëgg démb bindul na d'accordul ci li Ousmane Sonko wax waaw Anta Babacar moom bindu ci dangaa dégg kenn wax leen dara am nañ ci plein droit parce que ñoom dañuy politique ku teg loo xam ne d'accord ci am nañ droit teg ne d'accord ma ci loolu xam nañ ko waaye toog ci média bi daggal nit ay saaga wala di ko xas loolu du dëgg du ku ko def dañ laa war a woo teg la ci yoon que ce soit Ousmane Sonko wala moo doon un Sénégalais lambda naka nga gisee itam Ousmane Sonko ñu def ci opposition bi ginnaaw moom tamit wax nañ ne dafa bëgg moom instant yi jàpp na ne amagul concurrence Ousmane Sonko jàpp na ne jamono ji amagul concurrence koo xam ne mën na koo teree liggéey li nga xam ne moom moo liggéeyam ba tax na taxaw na appel mel na ku woo ñi nga xam ne ñoom ñooy woote wooye opposant waaye itam woo leen ci li nga xam ne ñu fas yéene jàkkaarloo moom ci li nga xam ne moom moo di xam-xam est-ce que jàpp nga ne réew mi ay opposant dafay amul ba waral Ousmane Sonko yëkkati yooyu les cadres. xam nga Cheikh dans le discours li nga wax nii c'est très important te déggoo bi ñu xëyee wala boog kenn relevé ko wax ci ñu xam ne Ousmane Sonko li la wax ci opposition Ousmane Sonko dana opposition bi dañoo war a ñëw opposé wu mais ñu teg ko ci xam-xam débat d'idées mu ne boo leen ko defee ñun de biñu nekk opposant daanañu xoqatal di ñu def lu ne waaye yéen boo leen ñëwee opposé wu de manière républicaine kenn du leen xoqatal may leen bàyyi ngeen opposé wu nu ngeen war a opposé wu mais loolu c'est très important te loolu déggoo kenn wax ci gars yi dafa ne dañ koy offre rek jàll dëgg la mais un parti au pouvoir il a besoin d'avoir une opposition forte bu taxaw xam une opposition bu dëgër parce que Ousmane Sonko ak le régime du président de la République Diomaye Faye bi fi nekk dañoo soxla pour taxaw di xool di saytu li ñuy def noonu la war a du noonu su dëngee ñu leen dëng na su baaxul ñu leen baaxul te loolu opposition moo ko war di def parce que loolu source de motivation lay doon ci ñoom ba lu ñuy def rek ñu bàyyi xel ne am na ku leen teg ay gët kat ndax di xool ndax ñi li ñuy def baax na wala baaxul li ñuy def noonu la war a noonu opposition bu mel noonu nag Sénégal daf ko soxla te loolu fi ñu toll ni Cheikh gisaguñu fi kenn ko am dafa taxaw di def des débats d'idées des critiques yoo xam ne leer ni ce sont des critiques constructives nit di ko def gisuñu ko fi loolu nag la ñuy xaar ci opposition bi nga xam ne moo fi nekk ndax réew mi ni mu soxlawee coppite soppeeku ci anam yëpp ci ñi nga xam ne ñoo ko jiitu jamono ji rupture bi ñuy wax biñ ci soxla ngir réew mën a dox ci kanam opposition yi fi daan nekk noonu lañ ci soxlaa rupture boo xam ne seen opposition boobu day taxaw jël ay gëtam teg ko ci gouvernement bi li muy def ndax baax na wala baaxul di critiquer ba pare di joxe ci xalaatam ci doxalin réew mi ñun loolu la ñuy xaar te jàpp naa ne Ousmane Sonko loolu lay wax te suñu ko amee mooy li gën ci doxalin réew mi jamono ji ndax am nañ fuñ bëgg a jëm foo xam ne seen nii pour ñu egg fa faaw gouvernement bi góorgóorlu dox jëm ca waaye pour ñu egg fa faaw ñu am ay nit ñoo xam ne bokkuñu ak gouvernement bi gis-gis taxaw di xool li ñuy def ba pare di ci joxe seen xalaat léeg-léeg sax ñu ne ñu ne bu doon ñu ne ñii lañ koy def bu doon ñu ne ñii lañ koy defee loolu lañ soxla ci réew mi jamono ji ngir fi ñu bëgg a egg ñu mën fa egg mais bëgguñu ay nit ñoo xam ne ñu taxaw di saaga dal ci kaw nit ñi loolu kenn xamul lan la te ñiy wooyee seen bopp ay opposant tey ji journaliste boo wax loo xam ne arrangé leen dañuy dal sa kaw man barki démb rek gis naa nit koo xamante ne nii day ñëw ci yow naan la lu tax nga wax nangam te li nga wax daf ko arrangé wul donc ñëw ba ci yow di ko lu tax nga wax nangam te li nga wax daf ko arrangé wul dong loolu fan la am voilà léegi gis nañu est-ce que jàppale itam ñu wax ci li nga des ci li nga xam ne moo di opposition bi ba tey gis nañu ki nga xam ne moom moo di chef de l'opposition jamono ji ki ñu koy woowee mu di Amadou Ba jégguñ ko fenn est-ce que nekkul ne maanaam jamono ji nga xam ne lenn ci Sénégalais yi ñu ngi doon wax ne Amadou Ba alal ji ñu yor naa maanaam est-ce que jàppale itam loolu moo tax moom ñi mu wute génn jàkkaarloo li nga xam ne moom moo di gouvernement bi man ndax jàpp na ne bu duggee ci li nga xam ne moom moo di opposition ak ñoom rek maanaam mën nañ koo faagaagal comme man chef de l'opposition bi ñu wooyee Amadou Ba sax man dama bëgg ñu ciy taxaw dañ ci dama bëgg ñu taxaw ci ayo Amadou Ba dafa demoon élection dem élection sous la bannière de la coalition Benno Bokk Yaakaar jël deuxième am 34% sama juuma kon Amadou Ba en tant que chef de l'opposition mi ngi ko nekk grâce à la coalition Benno Bokk Yaakaar kon ak kii woom daal wóorugul daal mais moom ma eggale mi ngi ko nekk grâce à la coalition Benno Bokk Yaakaar dégg nga coalition Benno Bokk Yaakaar ba tey dañuy jàpp ne mi ngi wéy di exister mais Amadou Ba génn na ci loolu est-ce que wér na xibaar boobu mais ka aadam kii ni ñu ko joxalee moom génn ci li nga xam ne man de dégguma kenn démentir ko ba fii may waxee ak yow
ñu ne génn na parti APR génn na coalition Benno Bokk Yaakaar est-ce que Amadou Ba bu génnee APR génn coalition Benno Bokk Yaakaar la mu doon représenté wala la mu amoon dina ko mën a amati yow jàpp nga ne Amadou Ba bu fekkoon ne dafa def ni Aly Ngouille Ndiaye def wala mu def ni Mame Boye Diao def génn dem taxawal coalition boppam dem élection présidentielle nga jàpp ne mooy jël deuxième amoon naa ci yaakaar ne parce que jamono yooyu mu gënoon taxaw. yow xam nga Benno Bokk Yaakaar man li ma gëm mooy man li ma gëm mooy. Benno Bokk Yaakaar. candidat bu mënoon a teg yaay jël deuxième. bu mënoon a teg yaay jël deuxième waaw. moo xam Amadou Ba moo xam keneen ci biir parti moo xam Amadou Ba moo xam keneen. kon Amadou Ba jël bi mu jël deuxième. ñu naan ko chef de l'opposition. c'est grâce à la coalition Benno Bokk Yaakaar. waaw léegi terewul moom mooy chef de l'opposition ba tey jamono ñu ngi koy woowee. léegi nan la ñuy def président Macky Sall nan la ñuy def président Macky Sall. président Macky Sall ginnaaw bi nga xamee ne wàcc na ci réew mi moom léegi kenn gisu ko. président Macky Sall moom il continue à être le chef du parti moom mooy le chef du parti Alliance pour la République da nga kaa faat. après moo ko jiite. mais ba tey gisaguñ muy doxal benn activité. bu ko neexee liste bu ko neexee législative ñëw mu jiite liste bi législative yi di ñëw bu ko neexee ñëw mu ñu ne président Macky Sall mooy seen tête de liste luñ ci man. mais est-ce que loolu tamit dina yomb ak ñi nga xam ne Macky Sall def na ko ci réew mi ñëw rek bëgg a. lan la fi def. li mu def gisoo li mu def yow. comme lan diggante 2021 yeeg. mais politique la di. mais politique la. président Macky Sall ak lu mu fi mën a def. waaw lu mu baax. lu mu ñaaw. président Macky Sall ba tey am na ñu ànd ak moom gëm ko. ah oui loolu moo am loolu moo am na ñu ànd ak moom gëm ko. am na ñoo xam ne bu ñu demaatoon élection suba président Macky Sall la ñu voteel. Amadou Ba am na ñu ànd ak moom voteel ko Macky Sall moo tax. la nga fàtte loolu. dëgg la am na ñu ko voteel ci présidentielle yi ñu génn. Macky Sall moom moo tax. kon Macky Sall bu dellusiwaatee laaj seen carte di jox ko. loolu amul sikki sànni. mais est-ce que itam loolu laa dina yomb ci ki nga xam ne moom moo di Macky Sall ak lim fi def lépp diggante 2021 wala sax diggante bi mu jëlee nguur gi ak 2012 ba léegi li nga xam ne def na ko njaaxum yi nga xam ne yooyu yëpp tamit est-ce que war a ñëwaat jàkkaarloog Sénégalais yi di laajal li nga xam ne pour dem ca assemblée nationale. non man jàpp naa ne loolu du benn problème. du benn problème. non parce que ñi nga xam ne ñoo koy jàppale chaque jour nga dégg ñu naan ñoom ñi ngi réccu fi président Macky Sall jógee leen fi def kenn waru fi war a jógee leen fi def ñii wax loolu. suba bu président Macky Sall ñëwoon dafa bëggaat. ñooy ànd ak moom wër dëkk bii di laaj. ñoo xam nga loolu du seen problème. dégg naa te su laajee dina am la muy am nag xamuñu lu mu toll waaye dina am. c'est ça loolu la rek. waaw ñu des ci li nga xam ne moom moo di ci opposition ba tey ginnaaw wala boog man ba ma daree kii ba tey mosumaa gis opposant boo xam ne invité woon nañ ko ci li nga xam ne moom moo di RTS ginnaaw kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon nañ ko gis nañu ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbow jiite li nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale. léegi gis nañ ko mu wax fa taxaw jàkkaarloo li nga xam ne moom moo di caméra bi wax ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko na xam ne jamono ji nekkatul opposant naka ngeen gisee jamono ji taxawaay bi nga xam ne RTS bi ñu koy am. Cheikh. loolu gars yi duñ ci wax de. maa ngi gis démb ay nit di ko soofantal naan loolu du kéemtaan ak du kéemtaan kay loolu du lu extraordinaire de. ñu gis benn opposant boo xam ne day wax au niveau de la télé nationale. loolu du lu extraordinaire waaye. Sénégal gii jamono ji dafay extraordinaire ndax Cheikh. de 2012 à nos jours dañu gis ne. RTS mbirum président Macky Sall loon ak ñi mu àndal. man waxuma sax ci Abdou Mbow bala ma cee egsi. même la société civile donc démb gis naa fa Alioune Tine. gis naa fa keneen ku dul Alioune Tine sax gis naa fa. ñoo xam ne gis naa leen ñu joxe seen xalaat ci mbir mu ni mel. loolu rek pour nga xalaat gis RTS jafe na. waxuma la ak loo xamante ne nii dafa doon un opposant Abdou Mbow. ñu mën a teg un repos. gis naa ñoo xam ne wax jël dafa mel ne dafa leen a naqari laal na leen gis nañ seen bopp. mais loolu jërul mer boo ci bokk jërul mer loolu dañu garaaw. peut-être nooy moom. gis nañ le président de la République Bassirou Diomaye Faye. moom mënoon am na ci réew mi. waaw loolu moom loolu te ñun selon nos sources am na fii loolu laa bëgg leneen. jàpp na loolu laa am na fii département bu Mbaye. dama ne selon nos sources ñun. am na fii suñu source nag loolu mën nañu nax mën nañ juum wala leneen. selon nos sources am na fii néew ñu nag diw la mais selon nos sources am na phrase boo xamante ne moom dem nañ waxtaan ak moom mu joxe xalaatam ci le discours du président du président de Pastef Ousmane Sonko. koo xam ne régime bi la àndal loolu jafe na. kon li ñaan rupture. man jàpp naa ne ci lañ dox jëm te faaw ñu egg ci Cheikh mënut a ñàkk. jàpp nga ne daal combat bi nga xam ne gouvernement bi sumb na ko daal jàpp nga ne dañ ci yegg. faaw ñu dox jëm ci rupture nañ ci egg mënul ñàkk. man dama jàpp ne li may wax gars yi Ousmane Sonko ëpp ma ko xel man.
Pape Alé Niang man ëpp ma ko xel te ñoom xam nañ fi sénégalais yi toll xam nañ liñ bëgg sénégalais yi ñoo bëgg coppite sénégalais yi ñoo bëgg coppite man su fekkoon ne Pape Alé Niang dafa ñëw RTS pratique yi fi amoon au temps de Macky Sall ñu continuer ko man maay njëkk taxaw ne loolu du dëgg du yoon parce que télévision nationale la ñëpp ñoo ko bokk mais biñ ñëwee ak léegi xanaa nit ñi dañuy doog a gis opposant Abdou Mbow muy wax mais RTS soo koy seetaan même dans ces reportages da ngay xam ne am na soppeeku boo nekkee journaliste daan ko chiffre bu njëkk ak li ngay chiffre jamono ji di nga xam ne même dans ces reportages am na lu soppeeku jamono ji daal maanaam ni RTS di doxee ñu ko RTS démb dans le 20 heures dañoo parcourir les journaux yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ñu parcourir tous les journaux wax kenn ku ne li nga wax ci Ousmane Sonko ak discours bi te am na ci gars yoo xam nga ne am na ci journaux yoo xam ne Ousmane Sonko moom buñ ko fekk du doy ci teewul ci digg bi lañ jaar comme neex na nga xeeb ko naan lii du extraordinaire mais yàgg nañ ko bëgg te mënuñu ko am Cheikh àdduna bu fekkoon ne kenn ku ne lu la war da nga koy def jafe-jafe du am xam problème bi fan lay ne nit ñu xam ne nangam war na ko te defu ko RTS dafa waroon opposition bi pouvoir bu kenn ku ne di fa wax ñu lay gis te loolu amul woon kon kii ñëw di Pape Alé Niang xam ne war na mu def ko dañ ko wax jërëjëf c'est ça. mais ba léegi déggoo yenn médias yi wax ci donte non loolu am na ñoo xam duñ ci wax ndax dañuy jàpp ne lii du lu garaaw Cheikh fii kenn ku ne li nga bëgg a wax ngay wax mais fu nit di waxee safaan mën nañ fa wax lu baax lii xew démb ñu gis ko Abdou Mbow ñu mën ko seetaan à la RTS discours Ousmane Sonko jàll Ousmane Sonko di ànd ak régime bi fi nekk donte chef de parti la mu ñëw joxe ci xalaatam wane ne lii d'accord ma ci loolu man dama koy rafetlu te di ñaan nag yeneen yu mel noonu yu bëree ci xalaat yoo xam ne opposition bi am na ko ci émission yoo xam ne opposition dañu war a mën a toog joxe seen xalaat loolu na continue di am au niveau de la RTS ndax ñun loolu la ñuy xaar RTS télé bi ñëpp ñoo ko moom te nag ay professionnels ñoo fa nekk bu ñu waxee journalistes yi gën a xarañ Sénégal dañuy jàpp ne RTS la ñu liggéeyee loolu ñun seetlu nañ ko xam nañ ko te kon dañuy jàpp ne lii am démb luy jëm kanam lay doon ndax journalistes yi mën nañ ko te dañ koy def loolu mooy seen liggéey léegi ba tey ñu des ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko foofee ca Grand Théâtre wax na ba tey jëm ci li nga xam ne moom moo di ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi di saaga waaye itam njëkkee ko ci ñi nga xam ne ñoo di ndaw ya fa teewoon mu di ñi nga xam ne dañoo bokk ci parti bi nga xam ne moo di parti Pastef yëkkati fa ay kàddu ne képp koo xam ne saagaati na moo xam mu jëm ci magistrat yi wala lu mu mën di doon moom daf lay daal di bàyyi li nga xam ne moom moo di justice naka nga gisee taxawaay boobu nga xam ne njiital Pastef loolu am na ko. bon répéter question bi. Ousmane Sonko ndekee li ba mu taxawee ca Grand Théâtre démb bërki démb wax ci ñi nga xam ne ñu nekk ci internet bi di. waaw mais loolu Cheikh du lu bees Ousmane Sonko ñëw na Touba. màggal 2019 xam nga 2020. ma 2018 bi mu génnee. mu ne carrément képp koy saaga bokkoo ci ñun. loolu Ousmane Sonko yàgg na ko wax. loolu yàgg na ko wax mais terewul ba tey képp koo xam ne ca jamono yooyu yaa ngi daan saaga dan naan la booy Ousmane Sonko Ousmane Sonko moo la ko sant. waaw ndax mas ngaa dégg Ousmane Sonko génn défendre kooku. wala mu génn ne kii sama nit la. loolu moom mos ta am. Cheikh chaque jour nga gis koo xam ne daa man murid laa wala tijaan laa la xaarit laa wala laayeen laa te la muy wax di ko def dara àndu ci ak laalawu ci ak tarixa yooyu mais kenn du génn nan ko kii bokkul ci nangam munoo ko génn def nag sulu noonu nga génn weddi Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñooy revendiquer ci moom lañ bokk munoo ko def nag sulu noonu mu génn di bokkul ci man waaye li mu wax te mu leer mooy képp ku def lu mel noonu bokkoo ci man waxaat na ko barki démb loolu leer la loolu ku bëgg a dégg di ko dégg ku bëgg a dégg leneen nag yaa xam ku bëgg a dégg yéen leneen yaa xam mais li ñu xam daal mooy que ni Ousmane Sonko li mu wax leer na képp koo xam ne yaa ngi wax naka sulul noonu ngay def ay saaga bokkoo ci man nee na ay ñooñam sax képp koo xam ne wax na xalaatam tontu leen ko ci xam-xam waaye bu leen dal ci kawam bu leen ko saaga bu leen ko def dara wax na tudd Alioune Tine mu ne joxe na xalaatam dam leen ngeen joxe seen xalaat daal ne ko d'accord li nga wax loolu doy na sëkk mais jërul di dal ci kaw nit jërul di ko wax naka sulul noonu loolu moom wax na ko te yàgg mooy li mu waxoon ci état Pastefien rek waaw loolu Ousmane Sonko yàgg na ko wax kon loolu problème amu ci moom lu mu gëm la ci li ma jàpp ndax yàgg na di ko wax kuy dagg ay saaga boo ko ci man te dañuy gëm ni loolu wax ju mu gëm la rek léegi dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye ak itam ki nga xam ne moom moo di Thérèse Faye ginnaaw kàddu yi mu ko yëkkati loon wax ne bu nekkee li nga xam ne moom moo di millionnaire wala sax ñu ne milliardaire mi ngi ko nekkee ci li nga xam ne moom moo di gouvernement
bu Macky Sall ginnaaw loolu itam ñu yóbbu leen ci li nga xam ne moom moo di justice est-ce que jàpp nga ne cooloo nga xam ne moo dox ci diggante Thérèse Faye ak Cheikh Bara Ndiaye nekk itam koo xam ne ku ñu ràññeel lool ci li taxawaayu li nga xam ne moom moo di xeex bi nga xam ne génn nañ ko est-ce que jàpp nga ne yuuxu mën naa jug fu ñu ko foogeewul bon loolu mbiru yoon la man bëgguma di ci sori ndax mbiru yoon la affaire justice la te liñ ci jot a gis mooy que ne justice def na ci liñ ci war a def ku ñu waxal loo xam ne da nga jàpp ne loolu nekkul liñ la waxal nekkul am nga droit dem porter plainte ñu dem ci yoon diffamation la ñu déglu la Cheikh Bara Ndiaye de même que Thérèse Faye convoqué nañ leen jeudi passé déglu nañ leen wax na bañ ca jugee kenn ku ne libéré delloo nga sa kër. mais amoo ci benn xalaat mais yuuxu mën naa jóg fu fooyee jàpp ne li nga xam ne comme maam Cheikh Bara Ndiaye ñu ngi koy laaj li nga xam ne moom moo di preuve mu bañ a am preuve ci li nga xam ne moom la wax. non Cheikh loolu affaire justice dama ne la bu fekkente ne justice dafa gis ne Cheikh Bara Ndiaye dafa diffamé Thérèse Faye li wax diffamation lay def man loolu laa gëm di bu fekkee dafa jàpp ne dafa diffamé Thérèse Faye li war ci diffamation lañ koy teg rek après affaire bi jeex affaire justice la affaire suñ ciy wax waaw loolu dëgg la mais est-ce que itam maanaam ak li nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye def na ko fii maanaam taxaw ci li nga xam ne moom moo di xew est-ce que dina yomb ngir ñu donte ne yoon moo ko daan est-ce que ñoom daan nangu loolu Cheikh xorom nga de luy xorom nga la justice ngaan Cheikh Bara Ndiaye li def ci ay xeex ay nangam mais yow Alassane Fall Alassane bu Sonko bu ngi dem convoqué wuñu Alassane bu Sonko nga wax Alassane bu Sonko moom daanaka kenn buñ ko jàppee lan ko xam mais Cheikh Bara Ndiaye turam yokk nañ ci Sonko kon xam nga ne am na lu laal Ousmane Sonko yow dama ne ci rupture la ñu jëm que ce soit Cheikh Bara Ndiaye wala mu doon un membre actif du parti Pastef bu ñu def la warul def li lay yóbbu ci yoon ñu wax ak yow Ousmane Sonko nee na leen kuñ fi dénk nga sàcc dañ lay tëj waxul loolu parce que démb rek wax na ko de kii wax loolu xam ne ñim dénk ay nit ci ñu am na ci ñoo xam ñoom lañ bokk rawatina koo xamante ne day Cheikh Bara Ndiaye kese na ci yem ku ci def loo warul def ci réew mi jàpp nga ne daal bu justice donte ne justice dafa daan Cheikh Bara Ndiaye dana appliquer li nga xam ne loolu la Cheikh loolu laaj ko yow waruma ko laaj sax non dafa koy laaj kay parce que gis nañu malheureusement que jàpp ngeen ne justice dafa am ñu fi nekkal li xewoon moo fi xew ba tey te man dama jàpp ne loolu jàpp nga ne daal la fa nekkoon moom pour man étape boobu romb nañ ko pour man laa gëm-gëm boobu étape boobu romb nañ ko li ñu nekk mooy kenn ku lenn lu ne la ca war la ñuy def Birane su tooñee dañ koy yóbbu ci yoon li war ci tooñ gi nam day noonu ñu teg ko keneen bu ko yóbbu ci yoon nam day noonu ñu teg ko ñu jàll ci neneen loolu moo am si moo war a am te mooy am bi man gëm-gëm boobu la amee jusqu'à nag la preuve du contraire may gis leneen Birane amoon nañu mbégte dalal la wallaay xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo waaye yaa lépp loo xam ne bëggoon nga cee wax te jotuñu cee ñëw bu ko defee nga mën cee ñëw après ñu tëj incha allah. Cheikh gërëm naa la bu baax gërëm naa la bëgg dem ñu ngi wax ci problème moom lu jëm ci ay prête non. waaw kay gis naa ñoo xam ne. bëgg naa ne yow am na ci ñoo xam ne yow xam nga ne. non dama ne sunu noo si am na fi loolu Cheikh du ma ci sori. na leer rek. non loolu du ma ci sori. xam nga prête non yi kay na leer. Cheikh loolu foofu laa ciy yem. foofu laa ciy yem foofu nga ci mën a yem daal. foofu laa ciy yem réew mi nag faaw ñu lijjanti ko. Cheikh. gars yi nañ def ndànk de. gars yi nañ def ndànk bu baax a baax ndax weer yi ñu jëm nii. damaa xam ne dëkk bi dina neex. dina neex. ci nag côté justice da nga ci dégg ay woote wujj yu doy waar. woote yu doy waar. waaw. waaw am xam nga loo ñu waxul de. weer yi ñu jëm na leer rek. damaa gis ne am na ñoo xam ne fa ma gis ñu mentionné seen tur. bu ñu rombee tabaski gii. est-ce que li Mansour Sy Cissé di wax dañ leen di bàyyi ñu mos ci ndawal tabaski gi rek mais après dañ leen di convoqué mais am na ci ñoo xam ne. jàpp na ne ñun jàpp di convoqué. am na ci ñoo xam ne laa Cheikh. dans le département de Mbacké gii sax. fa ma gis ñu mentionné seen i tur. su luy génnee faaw ñu saytu si suñu génnee tabaski yi faaw ñu saytu seen i. daal leeral lii ku nekk xam fi nga. foofu lañ ciy yem foofu lañ ciy yem. en tout cas su luy génnee faaw ñu saytu seen i waroon mën a leeral daal bu ko defee. faaw ñu saytu seen i nit ñi xam pertinent yi fan la féetee. yàlla ci jàmm mujj nag wax dëgg yàlla ci jàmm rek mujj nag. mais ku sàcc xaalis si jàmm rek wax dëgg ne yàlla jàmm du ci mujj moom. ma ne ku sàcc bu fekkee dañoo sàcc jox la moom jàmm du ci mujj moom ndax xam nga fa lay boo ko jëfewul xam nga la cay fee. en tout cas foofu lañ ci yem en attendant xëy na suñ dajewaatee dana am yeneen leeral yi ci am waaye xam naa ne daal li ma la waxoon am na ñoo xam ne fa ma gis ñu mentionné seen i tur
faaw ñu yëkkati seen i dossier waxtaan ak loolu mënta ñàkk. jërëjëf Bira amoon nañu mbégte dalal la di la bàyyi nga tàggatoo bi nga xam ne. jërëjëf Cheikh ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci occasion bi ñu may ñu waxtaan. joxe suñu xalaat ci yenn points yi. gërëm say internautes yu Buzz 221. xëy na joxante ak ñoom di daje xëy na mën nañu am yeneen occasion. ñoo toogaat joxe suñu xalaat ñu ngi jégalu ñëpp kàddu yi nag képp koo xam ne jàpp nga ne am na ñoo xam ne laal na la ñu ngi koy tuub parce que des fois gars yi après dañ lay interpeller di la wax loo xam ne mooy loolu. mais suñu xalaat la ni ñu respecté nit ñi ci seen xalaat. ñun noonu la ñuy joxe suñu xalaat ci li ñu soog loolu la rek. jërë nga jëf jox leen dig daje beneen yoon incha allah. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo